asalaamaaleykum mbokki Sénégal ginnaaw bu ñu sante yàlla di masawu askanu Sénégal di jaale askanu Sénégal ci tiis bu ñu yàlla nattoo depuis quelques jours mbokk yi lii laa gisoon ma waxoon ko te maa ngi am mettit lool parce que lu ma doon ñaan yàlla musal ko askanu Sénégal mel ni moom la ñuy dund tey nii wax ci nu ko tubaab yi di waxee l'heure est grave te le génie du peuple sénégalais daanaka yàgg nañ dund ay situation yu metti wante yàlla yàggal nañu suturaal ba ñu génn ci te dama ci am yaakaar incha allah que bii tamit dinañ ci génn incha allah moo tax mbokk yi du ma sori ci wax ci kàddu yi lu ko waral bugguma commenter lu tubaab bi wooyee parodie de justice parce que askanu Sénégal amul kenn ku ci am xel ñaar ci justice su Sénégal tey lu muy exécuter ci ay commandes politiques ak tamit lii di responsabilité justice du Sénégal tey ci mettit cu askanu Sénégal di dund ci seen yenn décision yi parce que jàppewu ma ko comme condamnation lu ma ko jàppee mooy disqualification ak élimination luñ ci namm ñoom mooy bëgg a organiser sélection te bañ a organiser élection te may biralaat encore kàddu yi di ko jëmale ci président de la République président Macky Sall président maa ngi lay ñaan ci yar ak teggin nga dellu siwaat sa xel parce que président Sénégal ci wala lii suñu mbokk nga suñu président nga loolu la yàlla dogal loo ñuy teg suñ la ko tegoon tey doo nekk président du Sénégal seetatal sa taxawaay président wax naa la ko ba ñu yàlla may ñu toog amoo fi noonu dégg naa sa ay kàddu ci dialogue bi bu ngay ubbi dialogue bi am na sax ay sénégalais yu xaw a ñaawlu peut-être le ton wala les mots utilisés président man pour que Sénégal am jàmm man nangu naa raam ñaan la yow parce que jàmm bi ngi solo parce que lu fi yee tey fitna Sénégal xam nga ñun xam nañ te yàlla mën na seede président ne nga waxu troisième mandat nañ la ko ñaan ci njëkk dama ne su nekkee loolu la ñu nar a def pour que Sénégal am jàmm man Barthélémy Dias en tant que maire de Dakar maa ngi lay ñaan ci njëkk waxu troisième mandat bi président nga teg ko ci suuf en tant que acteur politique président maa ngi lay ñaan ci njëkk waxu troisième mandat bi nga teg ko ci suuf président de la République en tant que rakk ci yow maa ngi lay ñaan ci njëkk waxu troisième mandat ñu teg ko ci suuf ma yokk ci tamit ma ñaan la ko ci njëkk ak ci yar ak teggin parce que lu ñuy dund tey nii jaru ko te lii yëpp lu ko waral mën nañ juum wante lu ko waral mooy lu ñu xalaat ci waxu troisième mandat te tey mu am ci askan bi ñu ci bëri ñu jàpp ni que yow da ngaa bëgg a éliminer ñëpp pour mën a toogaat fii te président yow xam nga ñun xam nañ te yàlla mën na seede wax nga sa gémmiñ suñu nopp ba ngay def référendum te xam nga lu constitution wax te président violence bu ñuy gis tey yëpp lenn rek ko waral te mën naa juum et je pense que waxu troisième mandat bi soo ci nangoon yàbbi ci daanaka xol yi mën nañ féexaat moo tax président may sàkku ci yow nga génn wax ak sa askan wax lañ lu ñu mën a dégg parce que président nooteel bu ñuy wote Sénégal jaay doole bu ñuy wote Sénégal mënatul continuer kon nag président xoolaatal sa taxawaay
ñu nekk ci mbedd yi mu neex la mu naqari la yaay seen président te bañ la faloon ngir yaakaar musuñu la fal nag lu ñuy gis tey nii di ko dund tey nii loolu xel musu ko xalaat te loolu dara jaru ko ci àdduna fii yàlla rekk fi nekk keneen nekku fi am yàlla mooy buur ñàkk yàlla mooy buur amu fi noonu wax naa la ko di béralaat wax ci président dañ la bëgg a dimbali ndax yow nga mën a dimbali Sénégal ci ban anam dimbali la pour xool naka la lay wutal yoon nga génn fii par la grande porte parce que mooy sa cër président sélection bu ngeen nam ma def Sénégal kenn mënu ko fi nangu parce que constitution lu mu leen may ci sañ-sañ mooy ngeen nangu organiser élection sélection bi dafa yàgg ñuy toog di muñ tey nag yàlla wane na boppam yàlla moo décidé que sélection jeex na may sàkku ci yow tamit nga nangu loolu président moo tax président je crois que nee nga du am benn sujet tabou ma ne la comme amul benn sujet tabou nañu waxtaane lépp parce que ci waxtaan la lépp xaj may sàkku tamit ci askanu Sénégal ñu bàyyi xel ci lu ñuy wax parce que ba Sénégal doone Sénégal ba tey mbokk yi yàgg nañ fipp yàgg nañ wane suñu naqar wante kenn musu fi am ndam kenn musul egg au pouvoir par une violence absolue te wax naa leen ko nee naa leen lu fi xewoon mars 2021 yan laay waxal askan bi bëgg na bàyyi ci xel parce que askanu Sénégal da ngeen am xel macha allah bàyyi leen ci xel lu fi jotoon xew ci mars 2021 mu bettoon ñëpp wolof jaay nag ne lu la bett mën la waxoon naa leen bàyyi leen ci xel depuis 48 heures su ma jumalee am nañu egsi fi Dakar mais profiter ci occasion bi en tant que maire de Dakar pour souhaiter à la Grande Muette la bienvenue chez eux, la bienvenue dans leur capitale. Les inviter à continuer à rester cette armée républicaine exemplaire aux côtés du peuple sénégalais. Mais je voulais vous rassurer, vous, cette Grande Muette, que Dieu vous garde et que Dieu vous bénisse. Nous avons trouvé un dénouement heureux à cette situation. Nous sommes des acteurs politiques, nous sommes un peuple mûr. Denis Sakouchienek, que vous puissiez nous accompagner. Mais à vous, le peuple sénégalais, Alain Khelti Noir. Si on ne s'entend pas, que personne vienne dire que qui sait où on nous ou le dégg où on nous. Kon nag maa ngi sàkku tamit ci tous les acteurs politiques de tous bords, y compris suma mbokk yu nekk biir opposition ñu seq ak ñoom suñu Yewwi Askan Wi ak suñu 24 dama leen di ñaan ci yar ak teggin xoolaat leen seen taxawaay. Vous êtes des responsables et vous avez une responsabilité à assumer dans ce pays te xam ngeen ko. du ngeen ay xale te bu leen fooy seen xel munu leen ne da ngeen bëgg a jiite réew mi toll fu mu toll tey nii ngeen ne du ngeen waxtaan loolu mënul nekk su ma baat ci kaw nag su ngeen ko defulee ëllëg lu fi munti am bu leen taxawaat ci kanamu askanu Sénégal ngeen ne da ngeen bëgg a jiite Sénégal déet bu leen jiite Sénégal dama ne lu kilifa diine yëpp sant xam ngeen ko au passage ñu ngi nuyu tous les chefs religieux de ce pays. Toute religion confondue ñu ngi leen di nuyu di leen di ziar di leen di jox seen wàccuwaay te may biiralaat wax ci nee naa kilifa diine yi wàccoo nañu ak askanu Sénégal fu ñu naroon wax nañ fa ñu naroon waxal wax nañ ak ñoom bu ci des mooy que les acteurs fassent preuve de tenue et de retenue mbokk yi am na ñu bëri ñu jàpp ni que président dina def 3e mandat man mën naa juum wante man gëm naa ne que 3e mandat du am Sénégal. mais nañ ko teg ci yoon dañu waxtaan te bàyyi nekk fii di jéem a xokkalante suñu biir wala tubaab di wooye se faire peur jouer à se faire peur loolu amul solo amul benn solo parce que xam nañ kañ la ñuy commencé mais xamuñu kañ lay jeex ak naka lay jeexee kon nag mbokk yi lu tax may wax lu may wax nii dañu nar a am élection présidentielle février 2024. gis naa ci ouverture dialogue bi parce que nekkuma fa woon dama doon xaar ñu jox ma les termes de référence lan la ñuy waxtaanee parce que man lu ma tax a jóg dem naa ne ataaya déet man naan ataaya taxuma jóg lu ma tax a jóg mooy dem waxtaanee Sénégal ak lan la ñu mën a def ba génn Sénégal ci guutu bu mu nekk nii am
am nañu bokk ci beneen boor bi ñoo xam nag lu leen tax a jóg ñoom ñu ne daal dañu xalaat que mandat président dañ ko nar a proroger ñii ne 1 an ñii ne 2 ans ñun d'accord ñu si tey duñ si mës a d'accord mbokk yi bu leen jox gaañ yi excuse wala prétexte pour ñëw na leen dëkk bi dafa instable pour ñu fi organiser élection bu leen ko def xel mooy xeex xol du xeex am na dëkk bu sorewul Sénégal mënuma tudd turam président toog na fa 10 ans musu fa am élection ndax lan ñu ne dafa amoon une rébellion dans le nord de ce pays bu leen jox gaañ yi excuse parce que gaañ yi ñu ngi dem te bu leen nangu gaañ yi di dem dañu yóbbaale parce que réew mi ala kulli al ñoo ko bokk te lu ñu bokk dañ koy pencoo duñ ko pàccoo lu ñu bokk dañ koy waxtaane duñ ko yàq-yàqat kon nag mbokk yi damay bañ a guddal mais fu may daanee tamit mooy aux forces de défense et de sécurité ñu ngi leen di masawu tamit ñu ngi leen di jaale seen mbokk yi fi jóge te metti na ci ñëpp wante yéen tamit ñuy sàkku ci yéen yenn yi su mën a ñàkk wax dëgg yàlla ngeen def seen kéem kattan mu ñàkk parce que yéen yaa leen choisir def maintien de l'ordre mënul ànd ak bouclier humain dañuy waxante dëgg mënu leen dem jëli xale bu ndaw ne dañ leen di ko utiliser comme bouclier humain loolu rafetul ci image du Sénégal loolu tamit ñuy manifester vous exercez certes un droit mais baa leen xel ci dara ñu nekk ci mbedd bi ñoo xam ay policiers lañu ñoo xam ay gendarmes lañu ñu ay chinois ay sénégalais lañu nous sommes des voisins nous sommes des parents dara jarul fi yenn yi nañ ko rafetal parce que lu jeex na te lii jeex na buñ ko yàq nañ ci ànd ak xel nañ ci ànd ak dal nañ ci ànd nag ak fermeté parce que suñu demee ba egsi fi tey nii c'est parce que wolof Njaay nee na lu ëpp tuut moo tax président Macky Sall bu may daanalee mooy bàyyil xel ci loolu Sénégal ci te xam nga fu ñu lay xaaree te wax naa la ko comme ne nga nañ la ko ñaan ci njëkk man mii Barthélémy Dias ñaan naa la ko ñetti yoon ci njëkk en tant que maire de Dakar en tant qu'acteur politique en tant que jeune frère mbokk yi loolu moo nekkoon kàddu yi di ñaan yàlla di suñu borom yàlla na yàlla yokkal sutura Sénégal yàlla na yàlla aar Sénégal yàlla na leen yàlla may tawféex